Mbadiar TV Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu ndigal bàyyi ko ne sëñ Muntaxa Mbàkke xalifa général des mourides yàlla na fi yàgg te wér ak njaboot sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ñëw ca dëkku diine ba dëkku lislaam ba sanc jokkul bés ba tàddi bi nag nga xam ne nag moom la ñu fas yéene nag màggal mooy kañ le 28 tombeek ajjuma nga xam ne màggal gu rëy goo xam ne yàgg nañ ko dégg ca sanc jokkul tey nag mu tombeek ñu fas yéene ubbi jumaa ju rëy ji nga xam ne nag mag ñu baax ñi nekkoon ci réew ma mag ñu baax ñi sancoon dëkk ba taxawaay bañ bëggoon mooy taxawal fa jumaa waaye nag liggéey jaamu yàlla di taalibi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul waaye nag bal na sori jébbal sunu bàyyi sunu xarit président bi nga xam ne yàqul dara Baye Ousmane Diop mu wax na ki turu mboolem dëkk ba waaye itam rawat na si laat ak imam Baye Ousmane bismillah. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu man Ousmane Diop dayratu Tuubaa jokkul maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp la ko dale ci ki ci mag ba ki ci gën a nekk to tànk noo ngi sant nag bu baax di jële ndigal ci xalifa général di murit sëñ Muntaxa di jëteeg nag sëñ Abdourahim xalifa sëñ Masamba Diop sëñ Bachir Diop Pereñ di jëteeg sëriñ Omar Diop xalifa sëñ Tuqaa di taxaw nag ci sëñ Tuqaa mi nga xam ne bii moo waral bis bii ndax moom kat moo demoon xumaat bu nu xamee sëñ Tuubaa sëñ Tuqaa tax kon nag bis bii bisam moo ko njabootam moom lañ ko tudde sooroor yi moom lañ tudd jumaa ji moom la tudd kon nag ñu ngi leen koy fàttali bu baax di ko fàttali nag sëñ Cheikh Fall Mbawor di ko fàttali sëñ Moustapha Imam mi nga xam ne bii moom Mbawor moom dañ naa moom moo ko gën a bëgg ñëpp ndax Mbawor bëggloo na ko ñëpp ba tax na fépp fu waay nekkan ba ngaa del si Mbawor ndax sëñ Moustapha Imam kon nag ñu ngi koy sant bu baax di ko yëgal suñ bis bii di ko yëgal nag sëñ Xaadim Mbàkke mu Daaru Musti di ko yëgal sëñ Seexuna Jóob mu sëñ Cheikh di ko yëgal sëñ Tafa Jóob di ko yëgal njaboot ak sëñ Cheikh Ndaama gépp ñu ngi leen koy yëgal gannaaw loolu nag maa ngi sant waa daayira bi nga xam ne bi ñoo ma teg ci bopp bi amel naa leen cant goo xam ne am na fu mu commencé waaye am na fu muy yem ndax lu tel ne jokkul ak famille bi lu mu réyee ak li jokk ci maxal lépp ñu ne yaay bopp daayira bi kon nag man amel naa leen cant gi nag maa ngi koy commencé ci xaar mbuuñ mii di sama doom ndax moom kat doom ji neexoo doomoon ndax mooy président xale yi waaye man noppal na ma lool déedéet bi damaa ne ci bopp bi waaye mooy def lépp moo yor lépp fu ñu ko joxoñ xaar loola lay def luñ ko joxuñu defu ko lépp lu muy def dana ca laaj ndigal kon xaar moom nag maa ngi leen di seeral ne xaar lépp lu ci rëqat xaar moom juumul man mi maa juum di ci teg nag moo daara mi nga xam ne moo sës ci man ak sëriñ Modou Diop di ca teg nag mbootaayu jigéen ñi muy soxna Fatou Ba
Baay Faalu Maam Jaar di ci teg mbootaayu waa Jokkul di ca teg Mbay Jóob sama rakk mi nga xam ne bii moo nu nekkal foofee ca dëkk ba kon nag ñooñu laa xam ne danaa leen tudd te di leen sant bu baax te di leen gërëm li ci des nag Xaar Mbuuj dana ko jottali mboolu mi yépp lu ci des Xaar Mbuuj dana ko mottali asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kon nag tabaarakallaahu président kaddu yi rafet na macha allah yàlla bàyyi la fi léegi nag ñu jébbal kaddu gi sëñ Xaar nga xam ne nag mooy wax ci turu xale yi kon Xaar bisimilah nga nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi sant yàlla sunu borom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu kilifa sant suñu waajur yi di leen ñaanal fan wu gudd loolu ànd wér yàlla yàggale suñu kanam yàggal ñu sag ñuy jiiti nekk suñu kanam ci kàttan yàlla mbaaxam waaye waa dayratu waajoo ko comme ni ko imaam Baye Ousmane waxee rek incha allah mu wax na lépp ñu ngi soñ waa dëkk bépp soñ bokki Mbawar yépp rawatina waa xale yu góor yépp bàyyiwuñ kenn waa Jokkul yépp di ko dale ci suñu njaay góor ak njiital diaspora bi ak waa diaspora bi ñëpp bàyyiwuñ kenn Alaaji Omar Diop Touba ak suñu njaay Mor Khoudia Diop Touba Baye Abdourahmane Diop chef de village Sancib Jokkul Baye Mbaba Diop Jokkul Amadou Mbodj Sancib Jokkul Baye Taalugu Diop Sancib Jokkul Baye Ablaye Mbodj imam Sancib Jokkul Baye Demba Diop Jokkul Assane Saw Jokkul Samba Xaat Jokkul Xaarka Jokkul Ngañ Diop Marière Ndar Samba Xaat Marière Allaaj Sëñ Moodu Marière Ndar Moodu May Diop Marière Ndar Mor Thiane Diop Marière Ndar Modou Kan Diop Marière Ndar Nguura Marière Ndar Nguuram Marière Ndar Laay Diop Marière Ndar Nguura Ka Diop Marière Ndar Abdou Fall Marière Ndar Càmmaar Marière Ndar ak moo gën a Marière yépp Modou Kan Diop Marière Ndar ak ñu ngi koy yëgal tamit Ibrahima ci ñoom nga xam ne moo leen dara jaare guddi gi ak Soxna Xadi Kayre ak Samba Diop Marière Toofi ak Soxna Xadi Fall mu sëñ Abdou Mbacke Diop Ndar Njole Feen ak Ndey Soxna Ndey Diop sancib Jokkul Ndey Bey sancib Jokkul ak soxna yëpp bàyyiwuñ kenn ak xale yi ñëpp di bañ di lim di gën a guddal rek kuñ tudd ka jàppale yu yaa jur ci seen tur ak suñu lam yi sa Diop ci jama ak suñu bàjjen maam Awa Touba suñu bàjjen Ayda Diop Touba suñu bàjjen Sukay Diop Ngumba Ngeew ak suñu bàjjen Awa Mbooj ca Touba Daaru Marnaan ak Suley Diop ca Touba Daaru Marnaan ak Ba Adama Diop ca Ngumba Ngeewul ak ñëpp laal njaboru maam Maxa gépp sëti maam Maxa yëpp muy góor muy jigéen fépp foo mën di nekk rek ku dégg suñu kàddu xam ne ñu ngi leen soñ ci bis bi incha allah di ñaan yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim gën ci alhamdulilah ci kàttanu yàlla. jërëjëf tabaarakallaahu xam naa nag ñu jébbal nag soxna Ndey Jeng tabaarakallaahu nga xam ne nag ñoo ngi fii ci Ndar soxna Ndey ñu jox la nga nuyoo bismillah. asalaamaaleykum ñu Touba Jokkul maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di sant Serigne Ousmane Diouf sama Serigne président di sant waa Jokkul gépp leen yokk ñu ànd bokk jàpp ci liggéey bi bu baax a baax di sant góor di sant jigéen di leen sant ñoom ñëpp si niñ taxawoo liggéey bi maa ngi leen ciy sant di leen jox seen wàccuwaay di sant soxna Fatou Ba bëgg sëñ Fall di ko sant di ko def wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla li ñu sumb yàlla nañ ko yeggal ci kàttan yàlla di sant président Serigne Mourou Adi Diop di sant Serigne Xaar Mbuuj di ñaanal waa Jokkul gépp samay papa ak samay mag ak samay rak ak samay doom ñëpp di leen ñaanal li ñu sumb yàlla nañ ko yeggale ci kàttan yàlla di leen jox seen wàccuwaay di leen gërëm di leen ñaanal yàlla gudd fan ak wér li yàlla may nu wér bu ñu ko jàppee bu baax a baax ndax lu baax moom kenn du ko sumb rek dellu ginnaaw. asalaamaaleykum soxna Fatou Diop Mbeng moo ma yónni ci waa Jokkul Diop di soññ jigéen ñi nañ ko daan jàppe ak nañ ko daan def ca baas ba ak nan daan àndandoo ñëpp jàpp ci liggéey bi mu ngi leen di soññ ñu gën a jàppante gën a liggéey bu baax sell
ci kàttanu yàlla nan ko daan defe yal nañ ko ni yàlla defal may nu gudd fan ak wéru eggale suñu sang ci kàttanu yàlla jërëjëf kon nag soxna yaa ngi noonu de seen taxawaay rafet na loolu liggéeyal jaamu yàlla nangoo liggéey kon nag ñu dellusiwaat nag joxaat sëñ Xaar Mbooj ndax bis bi rek sëñ Xaar bismillah waaw ñu ngi koy yëgal sëñ Cheikh Diam commerçant sëñ Abdou Wahab Diop commerçant ak sëriñ Basir Diop commerçant ak waa diaspora bi ñëpp bàyyiwuñ kenn di bañ di lim ju wala ñu bañ a matal waaye nag mënut a ñàkk nag nga wax waa Ndar nag mariér yi nag xam naa ne maam Góor Diop ak maam Thierno Diop ak sëriñ Souley Diop ak sëriñ Ngouraka Diop ak sëriñ maire ak sëriñ Mbaye Diop commerçant ak sëriñ ñu mën di yàlla ñoom ñëpp xale yu sëriñ Kala Diop ak sëriñ Goota Diop Touba ak Mbaye Diop ak waa gone ji nekk Dakar yëpp ñu nekk Wuro Sobe ñëpp bàyyiwul kenn fépp fu njaboru maam ma nekk ku nekk Touba sañ ci jokk fépp daal ñu ngi koy yëgal ñëpp xam nga ni nag comité organisation bi tabarakallahu Serigne Modou Fall ñu jébbal la kàddu gi nga taxaw nañ liggéey bu rafet bi nga xam ne liggéey nañ ko at yi passé yëpp ku ne xam ne sanc jokkul gàmm yi bari na de màggal yi bari na de cant yi bari na waaye sanc jokkul ku fa dem xam ne ne taalibi Serigne Touba Khadim Rasoul du ñëw kenn kañ sëñ Modou bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bu ma sant yàlla julli ci yenante bi sant samay ñaari waajur di sant Serigne Touba Khadim Rasoul di wax ci kàddu xale yi daayira Touba jokkul di soññ sama mbokku jeunes yëpp di leen wax ni bis bi rek la naam muy bisub jokkul ñu war a inaugurer jumaa kon bis bi nekkul lu ndaw kon maa ngi soññ sama mbokku jeunes yi sama mbokku xale yi ci turu Xaar Mbooj ñu def comme nan ko daan defee bis bu ñëwee teel a jóg teel a dem teel a takku teel a nekk ci liggéey bi teel a organisé wu ndax bis bi ñun rek ñoo ko mën a jagal ndax jeune moom mooy lépp ñun bis bi ñun ñooy lépp lu ci baax rek ñun ñoo ko war a jagal ñoo ko war a defar ñoo war a mottali lépp kon maa ngi soññu sama mbokku jeunes yëpp bis baa ñu teel a jóg teel a takk àndandoo bennoo ànd boole xalaat yi boole xel yi yëpp doon benn ñu fas yéenee jëmmal bis ba ndax sa bis ba nag dafa nekk bis boo xam ne nii bis bu rëy la te nag jokkul moom ku leen xam ne moom macha allah kon daal ñu gën a takku rek maa ngi soññu xale yëpp di mën dee la Modou May comme ni nga daan defee rek ñu gën a waajaat bis bi daal gën a takku daal incha allah Aziz Fall maa ngi lay woo jëwrin di woo Xaadim ñëpp daal di ñi soññu xale yu jigéen yi tamit ñoom si mbir mi lan bokk ñu ngi leen di soññ xale yu jigéen yi dëkk ba xale yu jigéen yi Ndar yi ñu ngi leen di soññ bu bis baa ñoom it ñun ñëpp ñu xam ne bis bi ñun ñëpp ko bokk di woo tamit ñi nekk Wuro Sogi su ma mbokk jeunes yi nekk Wuro Sogi ñi nekk Ndar ñi nekk Touba ñi nekk Dakar ñi nekk Jokkul ñu nekk fépp daal ñu nekk si diaspora tamit ñëwuñu waaye seen xel ak seen xalaat yëpp a ngi fi waaw ñu ngi soññuwaat ñëpp daal bu bis baa daal incha allah ñu gën a takku gën a góorgóorlu rek te xam ne bis ba moom lépp lu fa baax rek ñun jeunes yi la war ñoo war a ñoŋal lépp waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah kon nag bis boobu nag képp koo xam si yaa ngi ci Mbawor képp koo xamee yaa ngi département Kébémer bisu sanc jokkul bi ñëw na waaye nag xam ngeen ni nag ku leen tudd nag tudd leen ci organisation sëñ Xaar loolu ñuy tàggoo ci organisation bi. waaye ñu ngi koy yëgal monsieur le maire Assane Seck ak jam yuri ba maire Thiep waa Assane Seck maire de Bandañ jam yuri ba maire de Léona Mohamed Dia maire de Thiep di ko yëgal Moustapha Mbaye ancien communautaire Guédé Seck président communautaire de Bandañ di ko yëgal préfet di ko yëgal gouverneur di ko yëgal autorité yu nekk foofu yëpp di ko yëgal Aline Badara Bey député diaspora député kookoy député Mbawor waaw di ko soññi tam moom di bis bi lool ak waa autorité yëpp bàyyiwuñ kenn di ko yëgal waa jokkul yëpp nag njabootu maam maa gépp fépp fu doomu jokkul nekk rek ak fépp jullit yàlla bu nekk bu naan ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah waa organisation ba nag di ko yëgal tam suñu xarit Ngañ Lukaar ca Màkka Sarr ak gore Màkka yëpp bàyyiwuñ kenn mais ñu koy fekk ci loxol Ngañ Lukaar bu ñu ko waxee rek mel na wax nañ ñëpp bi soobee yàlla bu ñu xëyee incha allah 9h daan jàng alxuraan ci kàttanu yàlla suñu borom imam Baye Ousmane ak imam Baye Ablaye Mbaye àndandoo ci alxuraan ja suñ fa jógee 2h daan julli jumaa incha allah ci kàttanu yàlla suñ ci jógee dem ci xéewali bu 17h incha allah ci la sermino ak service yi teer suñu gan waxtaan ak ñoom waxtaan ak waa dëkk bi dem ca liggéey ba incha allah 21h kàttanu yàlla ñu demande sikkurulaay
de si guddi gi sëriñ si yàlla mbaay moo ko fas yéene àggale incha allah ci kàttanu yàlla bu baaxam. kon nag bis baa ngoo ko kañ la Mbaye Ndiaye bu Mbajaar le 28 tabarakallahu nga xamee nag dëkku diine dëkku l'islam dëkk Serigne Touba waaye dëkku nag Serigne Massamba Diop borom Samb kooku la Serigne Touba jàkkaaroon na ko Massamba sama mos kon nag taalibe yi tabarakallahu fépp fooy mën di nekk ci réew mi ak bitim réew képp ko wax ashadu an laa ilaaha wa ashadu anna Muhammad rasulullah ñii la ci woo sancub Diop sancub jokkul dama ne jaamu yàlla nangoo liggéey ku bokk ci ndey bokk ci baay xarit wala képp ko wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah dëkku diine dëkku l'islam dëkk bu nangoo jaamu yàlla te ay gor réew mi bitim réew ñëpp tabaarakalla joo moo tax góor a jóob yow de yaa nekk bitim réew kenn fàttewul la soññil gars yi ña nekk Amérique Pacifique ak fu mu mënti doon ba ci Afrique bis boobu tabaarakallaahu man ngeen a jàkkaarloog Mbadiar TV dañ leen tegal jumaa gi ngeen mën ko am direct ci kàttan borom bi tabaaraka wa taala ñaan dox daje nag le 28 de ajjuma nu ubbi juma guddi ga tabaarakallaahu ñu tëgg kan mooy xaadim rasul ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di benn xeer boo xam ne si moo jëm ñaari picc la maam yi bëggoon bàyyi bëggoon ko xarit yi bëggoon ko soppe yi bëggoon ko seen sët yi seen doom yi day mottali na ko kon nag képp koo xam ne dëkk nga sanc jokk waaye yàlla na yàlla faj say aajo saahir ak baatin ci barke Cheikhul Khadim barke Serigne Massamba Diop Samb waaye nag suñu maam Abdourahmane mi ngi fàttali sunu maam Abdoulaye Mbaye mi ngi fàttali gars yi nañu teel a ñëw bis baa ngoogu le 28 juin 2024 sanc jokkul Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam